am na ñi nga xam ne saa muy jiima boo xalaatee am nga saa ko tool baawata dangi doo am fekk ñu mën a amee dërëm saa bu jaaw soobee mu ne waaye léeg-léeg gis mu jëm di jëndi ndaa ko xamuloo muy jëmee dërëmam bi enen ko fotten doo joon ñeen ñu toll ci ñi léegi woto enen fof kenn ku nekk ci ñoom ina ko jiiɗo heɓata am na ku ñu am ak lépp saa ƴimdi ndima boo seetluwaatee ko ala rakkuma da ngay xam ne rek yàlla moo la ko may a yahatta da ngay dem rek jiya a dañi nga gis ne nga am lépp ala nene goɗɗo tan ala sikki yàlla ñu ni kene rek ñoo jox la maa ngi xam seeɗa maa ngi dem sa tuub di mbaɗa ɗum e nokkuti ne rek ko ci bere rek jigina ko heewi mu jur lu bëri goɗɗo adde ko heewi keneen andi lu bëri waɗa ɗum toon mu gas ko foofu jibinde hay mu naata jurugaa haaju mo dañɗa e yaadañ o neena aawdi am inala am rek aduna ma o aaduna bi dañ ɗum e dañde allah neena lam aawdu tollu noon ci am yàlla neena lam am ci am yàlla saagaya allah gooraanga am yàlla oɗo batu neena bande bi ñu fi joggini ƴettoɗoɗoni alanta neena yàlla ceerno haa gottuno heen ceerno mum mooti ɗon wax ko ina haɗa en enen heddeten geɗe fof nen ni an am yettinoni ya anndu neɗɗo ken mbiyene nga famne ni kala nde o mamitini sayire o famɗi fof nene famne ɗe juuɗi rek mamitiniɗa fof nene sayore jiiɗa no poɗɗa nene bismina tolyo a yii ko an ɓuri bismina yow yaajoni a yii ko an samoɗi bismina yow yaatane ko nden gonɗa ɓura neekine nekke kiɗi famne ko ñees ɗum fo jaɓar ko min ñoom ñoowatane neɗɗo so mawnikini neni sigure mawnita hay du maggal kenn hay allah o mawninta nen yàlla ci boppam du ko maggal ala ko haari neɗɗo wakkati malanak miski allah noon subhanahu wa taala yàlla nag subhanahu wa taala yaati makko ki jennum ji haalaka waxuñu ko andaka xamuñu ko andanaka xamuñu ko kono ko kadi ko fi jogi ko fof mu ne waawi jemmu ji yoru yëpp koye nder yimɓe heewan ñeeni ci biir jemmu nit ñi la ko def moƴƴingol makko neenan mbaaxana moom yàlla so yimɓe heewan ñeene ci nit ñi la ko def moƴƴingol makko mbaaxe ko moom baa moom yàlla so yimɓe heewan ñeene ci nit ñi la ko def andude mo kanko allah xam ko moom yàlla so yimɓe heewan nit ñi la ko def rewde mo kanko allah jaamu ko moom yàlla ko yimɓe heewan nit ñi la ko def kuuɗe fof ko yimɓe heewan ñeene leɓɓi yimɓe rek de la ko def sa yi'aanimo to yimɓe to boo ko gisul ci nit ñi a wonata yiimo nana xam ne ɗo ko gisete wona aduna waɗa laata ɗo ko gisete ɗi fiiji aduna sa mawninani waɗo yimɓe ɗo boo ko magni fiici nit ñi a teddinani waɗo yimɓe teno ko fiici nit ñi a wonta mawninimo a wonata teddini ɗo ko maggal ɗo ko teral faam sëriñ bi neena nga xam ne ya faam neena nga xam ne allah acciranima ɗo yàlla bàyyee wula noonu rek sinno neena no góorgóorlu kawɗa e allah nga juboo yàlla sinno kawɗa e allah neena no góorgóorlu nga juboo yàlla sinno kawɗa e allah nga góorgóorlu nga juboo yàlla ko ɗum noon haajuma neena wonde nekk sa aajo wota dunno hoore ma neena ɗum sanni ka bopp rek noonu ɗaatu neena ɗum hawrude allah nana wut juboo ak yàlla ɗaatu wondinaade allah neena no wut nettandoo ak yàlla ɗaatu neena no wut wo aɗa yaada faade allah ngay àndandoo ngeen jëm ci yàlla ɗaatu neena no wut mo aɗa yiida ngay gis mangu allah ndu e moƴƴere allah ne maggaari yàlla bi ak mbaaku yàlla wanda ya hulde mo bo moobaanga man ko am ragal sinno e hoore ma neena no gorgooru ci sa bopp wotaawel sinno neena bul sàggane ɗiɗo waktu yi juróom ɗiɗo jabaji neena jàkka yi nga gis aɗa nana na noddine yaani dégg ñuy noddu aɗa nana na juule ngay dégg nit ñi di julli aɗa nana ka yirte ngay dégg te nit ñi di wergo yaa ndu waɗoɓe ɗum de neena nga xam ne ñi koy def ni yimɓe hono maɗa ay yimɓe rek comme yow ko yimɓe hono ma ay yimɓe rek ñen comme yow kala ko jogiɗa ko aɗa wiya ɗum hawma wadde ɗum nekko loore ɗoone ndimo moora ko terewde to rewɓe budee ay sohna nga to ɓiɓɓe budee ay doom nga waɗa liggey budee liggey nga waɗa tamteɓe budee coono nga ɗum fof no hewaɓe kam yeni ni nde ñoomdina nden kay soto haɗani ɓe ɓe yaha ko cuuɗi allah waawi terewde ni miɗen tineeku yalla yi sa annda boo xamul andino neena nga xamlu anduɓe no gooti yo xam ni nekkiti wat haajuma andude neena nga def sa aadi ndi xam kono ñin mi janggaade waawi
ne man jànguma jànge e gandal jiita nee na jàng ak xam-xam du benn jànge e gandal jiita jàng ak xam-xam bokkul jànge bindi nee na jàng bindi gandal ak xam-xam jiita du benn bokkul jàngol bindi jàng bindi koko laafirte gandal nee ñu sàkkule xam-xam rek la yow anduɓe sakkondira e maɓɓe nee na seen borom xam-xam yi nga tax foofu ñoom mbaɗaɓe sehilaaɓe nga def leen ñu nekk say xarit mbaɗaɓe jaajiyaji nga def leen tamit ay àndandoo arti golle boo di ci waatee ci sa liggéey jahaaɗo maɓɓe nee na dañ ca ñoom joɗoluda e ma nga toogaloo ak ñoom ko jannginoɓe bu dee ñuy jàngale ñu leen keɗoɗa nga déglu leen a anndat dañ koy dina xam so tawi ko ɓe jannginaani bu fekkente ni ñu jàngalewul leen haalaluuji maɓɓe seeni wax yi ko ɗum gandal loolu xam-xam la ɓe kaala ɗum e ɗemngal ma wax ko ci sa lamiñ bi ngay dégg aɗa waawi faamde man na koo xam toon e tawa janngaani bindi fekk jànguloo bindi kono noon waaye nag a janngaani jànguloo a yahataa to janngu jànguloo ci ñu jàng ni a naamnotaa doo laajte foto hujjama ñalawma dal nee na am sa lay keroog dañ penc bés penc ko janngaa jànguma fasalu ahla dicri in kuntum la taalamun wasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna toon janngaani yàlla ne bu ngeen jàngul laaj ñaamno ɗe janngu nee na ngeen laaj ñu jàng ni a naamnotaa nee na yow doo laajte an ko ma dayna haajuma haa gasa nee na yow foo nga sotal say aada yi ba noppi darta e garan place nga dem si sa garan place ma so sentuto maa nga dem ci pentu ba jooɗoɗa nga toog foofu aɗa yeewta ngay waxtaan tawa anduɓe no gooƴi fekk borom xam-xam yi ñu ngi fi aɗa jogii ko poɗɗa namdade am na tamit loo war a laajte kono a namdoytako waaye doo dem laajte ji ko so wiyama a julɗa kono yimɓe julɗirta ɗiɗo bu ñu nee julli da ngay jullee ko nit ñi di jullee rek ko ɗon kaɓɗa nee na foofu rek may yem gurnamma fo a mais sa jiiru dund gi yëpp ci lii nga ko def ko ɗon tan kaɓɗa nee na foofu rek dee nga yem a ko heddi ko fof a jaɓani ñu def lii yëpp yow nangoo ko ñande kawrawe allah nee na keroog def bi nga def sa borom ko awate allah nee na yow ak yàlla lay doon allah ko moƴƴo nee na yàlla nag ku baax la ko jurmo toon ñu yërëme la so haali ɗum wax na loolu tamit kono noon waaye nag ko wacciɗo makko jaamam jaɓɗo batulam nee na jaamam bu nangu ñaamam jule rek la omo indi hoore makko nee na ñu tuddee boppam dokkowo kii maye jurmotoɗo kii yërëme kabrowo bakka kii faral ay bakkaar oɗo jottotoɗo waaye tuddee na mbokk tamit fayukat si il faut ko inde makko nee na ñu yetti turam ñi la bokk yimɓe no moƴƴi sëriñ bi nee nañu góorgóorlu bu baax amma lewru koor nee na mu leen ci weeru koor alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin lewru koor nee na weeru koor lewru dañal weeru am la lewru daɗa weeru mucc la lewru ɓural weeru ngëneel la ko lewru teddungal weeru teraanga lewru cellal weeru wérgi yaram la ko lewru heftagol weer jot sa bopp la kefta hoore ma nga jot sa bopp kefta hoore nee na nga jot sa bopp hay joni hanjinaɗo garab ñu la jëm adda hino kuccita e allah am na léegi noonu la jublee ci yàlla gootel e nder lewru koor nee na benn ci biir weeru koor ko heewi e lebbi keddiɗi ñeen ñu bëri ci yeneen weer yi des yi sino ɗum woodi yaaɓe hikki han nee na am nañu dem barki dem ñooñu ɓen ñooñu yela maɓɓe fof nee na seen bëgg ak seen yu bëgg yëpp ɓe ɓeydano hen balde ñu yokkal leen seen famille tawe ndax ñu mën a téye bési tey bi kono ɗo ko maɓɓe fof ɓe ñu ne waaye ñu leen akkaloon jeex na an kono fof nee na yow li nga defee ina heddi kam des na bu a hawre lewru he dana nag weer wi jiir he nee na nga ci jiiroo saabu a anda ngir nga xamuloo nde ɗum timmoyta balaa moo di holde tawat xam la lay fekk andama xamuloo fu mu lay fekk yoni ko neɗɗo dal nee na bari na nit ci xëy ina yaha muy dem ina yaha e haaju muy dem ci ay aajo ay jigiraɗo muy dem ci ay moroom ina yaha to ina ara ka dem ba léegi di jël ci fii ina yewta muy waxtaan ina e aduna makko ñu nekk ci àdduna taw ina linda fekk ñu ngi bind naaji mutata jant bi du ko toog
yàlla yéen barke loolu yàlla nañu yàlla cëral loolu wërsëgal ñu barke ci barke weer wi yàlla na ko en jaɓeede heen e jaɓaneede heen yàlla nañu yàlla may ñu nanguñu ci weer wi ñu nanguñu tamit suñu jëf tamit ci weer wi aw barke mulaana Allah sallallahu alayhi wa sallam barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barakati cheikhna Ahmad Tijani barakati cheikhna Ahmad Tijani radiyallahu taala radiyallahu taala anhu barke ji seeram be man barke suñu tëri ak ay sëriñam yi yëpp allahumma salli ala rasulillah yàlla ko yàlla def noonu ba julli ko ci jàmm ak yaakaar yi nga xam ne seen borom mooy gas fondement yi te mënuñu ca dara it yàlla na ko yàlla sax sànniwala tumaa yi ba ca borom bëgg jëm yàpp amiin feebar yi yàlla na ko yàlla saafara ji ko dund ak di fàtte lu yàgg te yàlla saafara ko jaxal ko tàkk dana ko yàgg yàlla li nga xam ne mooy saafara leneen lu dul yàlla sabab lu rek la tudd nee na mbooleem garab yi jëfandikoo di ko faje feebar sabab lu la tudd waaye yàlla ci yàlla roof saafara ba ko faju wér nee na xam-xam mu faju bi nga xam ne ci loxo docteur yi la ko yàlla teg itam docteur yooyu yàlla barkeel seen loxo def ci wér bi ku ñu laal du wér ñu kilifa diine yàlla sàppee seeni xol sàppee noog seeni xol ñëpp ba naan doo nekk benn ñu kilifa yaatuna yi li ñu bëgg ci réew mi ci jubóo nekk benn ak ànd bokk yëpp yàlla na ko yàlla def te yàlla xiir leen ñoom it ñii borom yërmande di yërëm julit xeet bi nee na kilifa yaatuna bi ne kilifa yi diine ji boole ñaari xeeti kilifa yooyu lépp loo xam ne moo ñuy jox jàmm ñun xeet bi yàlla wër ba di kilifa yooyale xiir leen ci loola ñu jox jàmm te mooy que lépp luy bëgg yàlla nanu sax ñun ñëpp ñu bokk ci taxaw yàlla xam ngeen dara tax ko lu muy bëgg lu texe ci mucc rek waaye yàlla moo xam ngeen ne yoonam waaye sëriñ bi nee na ci dëgg bu dee seet ci jamono jii ndax bokk ci nekk occasion day am place bii place barke la nee na ki ko doon fexe ba mu ñëw ci loxoom ba yàlla jële ko fi ñu ne ay njabootam wuutu ko ñooñu ci dëgg rek dañ mën a doxale mbirum place bii ba nee na lii fi daje dëgg la turu jumaa la si woote waaye yàlla fii feeñu mbiram kilifa ba dem rek nan la demee ci moom moo tax mu dajale fi bindee li ci daje tey moo tax ku jaamati sa bopp di ko joxe jox ko yàlla nee na ana alxaaji Mouhamad Saïd radiallahu anhu ma nga ci kër ak dëgg tey nee na ak teewlu ak kër ak texe ak teddu ngaat am na ko bëggoon ak këram ngërëm ak njëgg ak këram mbaax te nee na xam ngeen ni alxaaji Mouhamad Saïd mooy ñëw fii di julli ci jumaa ji waaye ci ngeen li ko yàlla jagleel ci li mu doon yëngu gannaaw li ñu ci yàlla ñëpp ngi fi tey kon nag nañ góorgóorlu jox yàlla sunu bopp yàlla naka jox sa bopp jox ko kii ko joxoon boppam gis ngeen mu jëm nii mu mel. nee na dafa am benn waaye bu ñuy wax ne ci ñi dëkkaatu la bokkoon ma nga woon ca Ndar ñu di ko wax ba ci Jaxate
moom benn jamono nag ñuy liggéey ak alxaaji maam alxaaji Malick ka jëndal boobu mbooloo ma fa daje di liggéey ci kër ga bari nañ ba ci jaxate mooma lañ ñëw rek ca mbooloo ma daa di ko ne Abdou sëñ bi ne ko naan mu ne Abdou booye boo ngeen góorgóorlu jox yàlla seen bopp de kër gi ngeen di tabaxaat di ko yeesalaat alxaaji Malick ñu ko tàyyi woon gannaaw bi ci fanaan xam ngeen ne waaye gis ngeen naa nga ñaata gi mu nekk bar sax lim bàyyi woon mu wax ñu di ko yeesalaat te moom bi ci fanaanaat koo xamante ne di ci yenn kon jox leen yàlla seen bopp yàlla ma ta jox sa bopp ñu ne ko waaw yow bàcc def vraiment yu bul rëy yow sa bopp bi feesul mu ne waaw ngeen dëgg de xaw ma yéen de waaye man day dese naa fekk nag dañ ko daan xalal di tooy dafa xaw a feebaru bopp ñun ñëpp boo waxee rek ñu jàpp ko ku wàññeeku mu ne leen dëgg rek nee ngeen ma da ngaa dese comme naa ni damaa dese de ndax bu desee feebaru ko feebaru dee xamal ko balaa ko ba nan la ñu defaroo te loolu bu sotti nii tam malaaka daan la fekk nga nga fa jëlaate nga fa yeneen la waaw ñun dafa war a bu ko demee day dese la xam nga yéen dese ngeen ne wala man de dese naa bu ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu dimbale Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Ba mi dimbale Hadji Mansour Baro fa tabarakallahu Alhaji Mouhamadou Mansour Baro xam nañ fan la ko jënu Mouhamadou Saïdou Ba tegoon ak nii Serigne Mansour Baro tekkee woon laxasaayam topp ci góor ga rek nekk ab taalibe ak fa ko sëriñ bi tegoon loolu lépp lu ñëpp xam la moom xam na ko yéen xam ngeen ko Cheikh Ahmed Tidiane itam foofu la ko Mansour Baro teg di ko ci boobu la neex su lu xewee rek lu xew de ku dugg ci diggante Thierno Ahmed Tidiane ak Thierno Mouhamadou Mansour Baro te duggoo ci defar ak mag ñu baax ñi leen di jàppale nga dugg fa te duggoo ci defar xanaa bëgg fa teqale kenn kenn yàlla na la yàlla teqale boppam allahumma salli ala wala ñaari baat wala ñett kenn leen seeda ay ko dental ngal ina rutta ceerno salminandu ina rutta mo kongol ndeetal waaw waaw ñu ngi ñëw xay leen tuuti waaw waaw ñu dal tuuti rek toog leen ñëpp nañ toog ɓe mbi enen fof wonɓe ɗo ɓe yehen jooɗo
moom daf la def cant boo xam ne daf ko sant boppam. mbooleem ku taxaw sant la ko mu sant boppam ku dëxëñ loolu yëpp cant gi mu sant boppam te muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne mboolem lu taxaw loola sant la moom yàlla bu mu sante boppam mu dëxëñ cant yooyu yëpp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko sante boppam. naka fekkoon nag loolu la. naka fekkoon ne nag loolu la. kon doom wala taalibe mën naa sant sëriñam wala sant baayam. kon nag doom wala taalibe mën naa sant sëriñam wala mu sant baayam ɗum noon ɓiɗɗo ma walla almuudu ina waawi yettude ceerno muɗum ina waawi kadi ne yettude bam muɗum. cant gi. mu ne waaye cant gi kono ngol ɗo jettugol. nekkul cant bu yem ci doom mu ngi sant baayam wala taalibe di sant sëriñam. mu ne cant gi nekkul rek sant boo xam ne dafa yem ci doom boo xam ne dafay sant baayam wala taalibe di sant sëriñam cant gi yemul ci loolu rek. cant la koo xam ne seen mbooloo mi yëpp ñoo booloo wuuti ci Seydi Hadj Saïd radiyallahu taala anhu wuuti ci Cheikh Ahmad Tidiane wuuti ci doomu sëriñam yi nga xam ne ñoom la àndal. mu ne cant boo xam ne mbooloo mi yëpp ñoom ñoo bokk wuutu ci cant gi Cheikh Al Hadj Mouhamed Saïd ak radiyallahu taala anhu ak ay sëriñam ak Cheikh Al Hadj Ahmed Tijani ak Hadj Asman ak moom Cheikh Al Hadj Mouhamadul Mansour ak Cheikh Abdourahim. ak ñi nga xam ne ñooy kilifa yi nekk ñi àndoon ak moom. ak ñi nga xam ne ñoo di kilifa yi àndoon ak moom ñëpp. woowu la ñuy sant te ñu ngi ci wuutu l'islam bi sant santal l'islam yàlla ci sa teewaay. mu ne ci tur woowu la ñuy sant ñu ngi ci wuutu nag l'islam di santal l'islam yàlla ci sa teewaay. l'islam bi mooy ñi aju ci l'islam. l'islam mooy ñi aju ci l'islam yëpp. xam-xam bu wér ne. mu ne xam nañu xam-xam bu wér ne. sant bu ñu mën a sant. sant képp ku ñu mën a sant. lu mel boo ko julli yeneen te julli sunu borom subhanahu wa taala ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli yàlla ci yonent bi li mu sëmb. mooy def ci sa borom ni mu ko waxee ci mujj bi loolu wax yaa ngi wax ci ngir yàlla yaa ngi koy waxee ci alquran yaa ngi koy waxee ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi koy waxee ci islam soo yéene noonu la sooy jëf noonu la ni mu ko waxee ci mujjantal daf ko junjoo ca tàmbalikaay ba moo tax sax mu bëgg ñu xam li muy wax ci tàmbalikaay bi nga fàtte li nga xam ne moo ñëwoon suñu jël dafa wax ne ànd ak boobu mu lay tegtal ak mu lay tegtal nga war a ànd ak sa borom nee na li nga xam ne moom nga koy jëfe moo di sa jëf sa cër yi nga xam ne yaa ngi ko yor sa cër yi nga yor nag naka fekkoon moom ngay jëfe sa diggante sa borom moom ngay jullee moom ngay woore moom ngay zikroo moom ngay defe yëpp nit mooy xol bi moom ngay xalaat sa borom làmmiñ bi moom ngay tudde sa borom cër yi moom ngay jaamoo sa borom nee na te yooyu yëpp nag moom ngay lëggee sa àddina yooyu sa àddina tam sa àddina bii nga nekk tam sa xol bi ak sa làmmiñ bi ak sa cër yi mooy lëggee àddina bi waaw waaye su fekkente ne nag yow lii ngay jëf jaamoo sa borom loolu lii la jox nga di ko jaamoo sa borom moom lañ lay jox nga di ko defaree sa àddina nee na bu ko defee loolu mooy daal di nekk kiiraay bi gën a tal ci man laa wan sa borom maanaam nga mën a seeti ci sa borom nga mën a rocceeku ci àddina ànd ak sa borom nee na waaye ñeneen nga xam ne ñoom àddina dafa jàpp ci ñoom ba mu dëgër yenn cër yi nga xam ne ñoom ñoo leen joxoon pour seen borom te jox leen cër yooyu nag pour seen àddina ji dafa jàpp cër yi mooy ci ba mu dëgër da nga xam ne fàtteloo na leen seen borom ñooñu ñooy yéeféer yi ñooy tubaab yi ñeneen ñi ci dem àddina bi defu leen noonu waaye soxlaal na leen ba nga xam ne soxla bi ñu soxlaa jëf seen àddina soxlaal na leen ko jëf seen digganteeg seen borom ñooñu mooy lu mu nekk nag ciiraay bu dox suñu digganteeg suñu borom waaye ñun lay waxal du ñële lay waxal mu ne kon li war moo di
nga xam ne ñoom ñoo doon ahlullahi ñoom li leen seen borom defaloon li war moo ñu roy leen suñu mënula des nañu defoon bu ñu mënula jaar tam fa ñu jaaroon waaye daal ñu mën a ñëw bés yu nekk bés bi ñu defoogoon ñu mën naa teerandoog ñoom ana ñooñu lañu defoon nee na ñooñu lañu jël seen addina boobu nga xam ne moom la ñuy jëfe seen kër yi te di jëfe ci kër yi seen laaxara te ñu summeeku ci seen addina summeeku ci seen fasta yi nga xam ne noonu la ñàngoor di summeekoo ci mbubbam moomu ba mu set rek teg ko fa ne mbubbam a des fa nekk mbubbi ñàngoor bët yee yëpp a nga ca te fekk dara nekku ca noonu la ñu def ci seen addina bi la ñu rëkkee ko ba set bàyyi jëmm ji mu nekk ci addina cër yi di jëf ci addina làmmiñ bi di wax ci addina xol bi di wax ci addina seen xaqiiqa seen dëgg seen mbir yëpp ñu yor def ko ci yàlla nee na ñooña ba ñu defee noona mel noona ñun bi ñu melul noonu ñu di ñu tegtal ci suñu xel ngir ñu am xel lu boo xam ne danañu mën a jaar ci melo yooyu ñun tam de bu ñu mënul a mel ni ñu meloon la waaye daal mën a ñëw ci nga xam ne fa la ñu taxawoon ci tegtal boobu rek tegtal boobu nag mooy tegtal bi ko xëyee day di ko ko tegtal moo tax Cerno ni kon nii lay def da ngay xel bu baax te nga xam ne nga seet ci sa xel ne sa boroom moom rek a am boobu mu am moo di wujuudam boobu nga xam ne am bu welletu la am bu welletu moo di ko amul fu mu tàmbali amul fu mu yem amul tam melo wu ñu koy melal lu tax amul melo wu ñu koy melal wax na ko ñaari yoon ngir xam ne suñu borom dañu wax ne am na melo bu nee nag amul melo kon dana koy faral fàcce ba mu leer da nga xam li tax mu wax ne amul melo mu ne li tax mu ne amul melo woo gis meloom la lépp lu ñuy melal melalam la ñuy melal loolu meloom la moo mel noonu ak kon nag ci nga xam ne melo yëpp meloom la amul melo xanaa leer na moo tax Cerno ni nga xam ne amam boobu amul wetlet la am la bu amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem amul melo ngir melo yëpp mu meloom la ci yëppam koy melal nga xam ne am boobu li des ci sifaat li ngay ci melal yëpp ak li des ci asmaa yëpp ak li des ci fi'aal yëpp wujud boobu rek lay melal jëmmam bi ci jëmmam jooju tey ko mahdumatu misal dara àggul ci noonu dara yëpp suuf waaye nag wujudam boobu moom la ñuy melal ci albaqaa wal xudud wal ilm wal iman dafa wujud boobu rek la ñuy melal Cerno li nga xam ne nag jëf maanaam am boobu wellet na boole koog melo yooyu ak curam yi ak jëfam yi nga boole loolu fas nga xam ne sa boroom rek moo nekk moo am dara leneen amul loolu nag xam-xam boo xam ci sa xel gannaaw bu ñu boo xamee ne xel man na moom dem ba fas loolu ba jàpp loolu su loolu wéyee nga seet ne sa làmmiñ yi nga xam ne moom nga war a jëf ci sa addina nga jël làmmiñ wi fexe ba wañ ko jaarale ko ci alqur'aan lépp looy wax nga fekk ci alqur'aan nga koy waxe wuuteewul ak alqur'aan ci wax boo wuuteewul ak alqur'aan ci wax nag yow doo wax lu dul loo xam ne charia digal na la nga wax ko doo noppi lu dul loo xam ne charia digal na la nga noppi ko kooku moo di ki nga xam ne waxam yëpp mu ngi ko def ci alqur'aan melo woo tax ñu ne sayyidatuna Aïcha waaw yonente bi lan moo doon meloo mu ne xuluquhul qur'aan lan moo doon jikkoom mu ne jikkoom alqur'aan la jikkoom alqur'aan la moo di lépp lu muy wax lépp lu muy def lépp lu muy yëngal ci ndigalu Yàlla la koy def bu
ko defee nga jël tam sa xol bi nga xam ne moom ngay yéene moom ngay xalaate nga jaarale ko Cerno ne nga jaarale ko ci biir alqur'aan muy ndigalu yàlla muy téere yàlla bi nga jaarale ko ci yonent bi muy sunna yonent bi nga jaarale ko ci lislaam mooy li nga xam ne moom nga bokk ak jullit ñi lislaam di jaamoo sa borom bu ko defee nga jubóog téere bi jubóog yonent bi jubóog jullit yi te cëy yi tam nga jaarale ko ci alquran nga jaarale ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga jaarale ko ci lislaam ci téere bi moo di alquran yonent bi moo di sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu nee lislaam moo di jullit yi nga xam ne ñoom nga bokkal lislaam bu ko defee sa jëf soo ko jaaralee ahlullahi ñoo taxawoon soo mënul mel seen melo yotam ak jaar seen jaarin yotam nee na yow daa mën a ñëw ba foofa ndax yow sa suluuk sa ñëw ba foofu meloo suluuk la ute naa ñoom ñële ñoom seen walla fa ñu jaaroon ute naa fi nga jaar tax na yow fi nga jaar soo fa jaaree daa am fanaaw bi nga xam ne moom la ñu am ñoom waaye du niroog seen fanaaw ñoom ndax ñoom seen fanaaw ba ñu jeexee ci seen borom tam dara desul ci ñoom yow nag sa fanaaw dafa ànd ak dafa jeex ànd ak loo xam ne du jeex ci yow dafa jeex ànd ak loo xam ne du jeex mukk ci yow ana lan moo dul jeex moo di sa jikko yi ak sa melo yi du kooku du jeex looloo la teree mel na ñoom dañu summeeku ci mbubb moo nga set naka ñàngoor ci summeeku yow nag mënuloo loolu yaa ngee wax fi lu la warul yaa ngee def fi lu la warul yow nag mënuloo loolu daal yow waaye boo jaaree fii mu la wax daa am fanaaw te fekk yow doo xam ne am nga fanaaw li lay teree xam ne am nga fanaaw nag moo di yërngal loo di gonjee laaj di gonul maanaam kiiraay yi nga xam ne mu ngi loolu wër moo lay teree xam loolu jar na nag ne kon ñoom suñu borom tegtal ñu dañu jaar ci yooyu nga